أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله الحمد لله وكفى ثم صلاة وسلام على عبده المصطفى سيدنا محمد بهجة الدنيا وزينتها وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ورضي الله عن شيخنا الخديم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا ليفتح الأبواب حكمتك يا فتاه فتحا قد يقول مثليا يا بر يا عليم يا منور قلبي نور أو أرى ما يبصر صف فؤادي لكي يحفظ ما نزلته على إمام الكرماء. mbokki julit yi mbokki taalibe yi gannaaw bañ leen nuyoo ziar leen bu baax a baax di ko tàmbalee ci Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaqa ayyadahu llah wa nasara wa xafisahu wa raahu. di nuyu képp kuy dégg suñu kàddu ak fu mu mën di nekk di ko ziar bu baax a baax a baax di dellu siwaat rek ci suñu gertaay boobu ñu tuddee min wasaaya Seexul Xadim len ci ay ndenkaane ku tedd ki Mawlana Seex Ahmadu Bamba ak ni ñu ko baaxoo amale liir ko ci arab ñu pare tekki ko ci wolof def ci commentaire bu yem rek. lii nag mooy suñu denkaane tey bi adduniya mamarun wal axiratu hiya al maqaru man kaana muruhu bil imaani wal islaami wal ixsaani wal waajibi wal mamduubi wal mubaahi assaalihi al muslihi kaana qaraaruhu fil jannati wa man kaana mururuhu bil kufri wal fusuqi wal shirki wal xaraami wal mubaah al faasidi al mufsidi kaana qaraaruhu fin naari. mbokk yi loolu mooy suñu denkaana tey bi ñu génnee ko ci téere boobu nga xamante ni lu ëpp ci suñuy waxtaan rek fa lañ koy génnee ñu sukkandikoo muy al majmuatu suxra te ñu dajale woon ko ci jamonoy si Abdul Ahad Mbàkke li ci nekk nag muy tombi siñ bi ak i fatwaaxam ak i denkaaneem ak i tontoom ak yenn ay leetaram yu demee noonu nekk téere bu am solo ñaan yàlla suñu waroon fay si Abdul Ahad mi ko dajale fayal nu Mawlana Seex Ahmadu Bamba. li muy tekki nag li fi siñ bi wax mooy day wax ne àdduna ab rombuwaay la ab jaaruwaay la waaye saxwaay ba dëgg-dëgg mooy alaxira. képp koo xamee nagan sa ni nga rombe ci àdduna da nga ci rombe ja gëm yàlla jaamu yàlla rafetal ko ndigal yi ñu waral ci yow ak yi ñu sopp waaye ak yi ñu daganal te mu lay yóbbu ci yu baax. képp ku rombe noonu ci àdduna boo eggee sab saxuwaay mooy nekk ajjana. waaye képp koo xamante ni sa rombin ci àddina mooy nekk bi yéefar wala ko kàccoor wala bokkaale yàlla suñu borom wala yaasu billah wala def lu xaraam wala loo xam ne sax lu dagal la wee dalay yóbbu ci lu araam wala di la yàqal kooka bu rombee noonu ci àddina su yeggee yowmal xiyaam ab saxuwaay mooy nekk sawara. loolu mooy denkaane bi doonte ne gàtt na
lu am solo la di fàttali jullit bi chaque jour rek foo mën di toll xam ne ak dundam moom ci àdduna bii lañ koy defee mais bu fi commencé yooti yemu fi am na feneen ko yàlla suñu borom préparé la mu war faa dekki waaye nag na mu fay dekkee ak fa muy dekki mu ngi sukkandiku ci li muy jëf ci kaw àdduna bii mu nekk nii te yàggut mooy li yàlla suñu borom doon wax rek afa xasibtum annama xalaqnaakum absan wa annakum ilayna la tarji'un ndax da ngeen a njort wala da ngeen a jàpp ne dañ leen a bind rek waaw ngir kof ngir caaxaanam da ngeen a foog du ngeen dellu si waat ci ñun dañu fay dellu si waat mu nekk mu fay la li nga doon jëf ci kaw àdduna bii moo tax ku fi nekk yoon li nga ci war dunde mooy wabtaxi fii maa ataaka Allahu daaral aaxira wala tansa mina nasiibaka mina dunya dund sa àdduna comme ni ko lislaam digale comme ko yàlla suñu borom mu woon fi wàcce wax nañu dem dama leen fee wàcce ngeen yaamu ma waaye tam dama leen fee wàcce ngeen dundal àdduna bi mooy ci liggéey dundal suuf si dundal suñu bopp ñàkk jiriñu ci dundal ku yaakaar def ci lu baax waaye tam ngir jaamu yàlla am na kër gu ñu jëm àdduna boobu nag sëñ bi wax na ne képp ku fi rombe comme niñ koy waxee rek mooy iman nga gëm yàlla gu dëgër gu wër pëng ak islaam ngay jëfe na gen sa ngëm yàlla la ca yàlla digal julli ak woor nat asaka ak ca ajjo jëflante yu rafet yooye ak rafetal na nga koy jëfe mu ixsaan muy tasawuf di ko lijjanti fexe ba ci koy ñaaw yi nga dindi ko sa xol keñaan joxor bañ nit ngistal réylu ak yu demee noonu képp ku fi rombe noonu daal sa ngëm yàlla wër nga jëfe li yàlla suñu borom digal yépp fexe ba tam te rafetal ko dindi sa bopp ci jikko yu ñaaw yi daal di tàkkaayoo jikko yu rafet yi sa wàccuwaay day nekk ëllëg yawmal qiyaama aljana te yàlla nañ ko yàlla suñu borom may waaye képp koo xamante ne dangay dikk nekk fi ak kéefar wala mbon wala bokkaale yàlla wala lu araam wala lu ñu sib sëg ci àdduna bi nuur fi rek sa wàccuwaay day nekk sawara te yàlla nañ ci yàlla suñu borom musal te dugal nu ajana àddina yoot day ware comme ni ko Sëñ Tuubaa waxe ca Silkul Jawaahir nga xamante ni nee na Seydina Isa la ko yàlla suñu borom woon mu nekk magatu lool magat ba bijaaw Seydina Isa laaj ko ne ko ñaata borom kër nga amoon ñu la sopp ci àdduna ne ko ñu la soppal mu ne ko bëri na lool xaw ma leen toll mu ne ko anañu mu ne leen ñoom ñëpp jeexal naa leen rey naa leen Seydina Isa dal ne yéemu naa ci dox boo xam ne day jàkkaarloog àdduna ni muy defay gaayam te moom ba léegi mu ngi nuur ci àdduna sopp ko lool xam te ni am na benn xisa boo xam ne tax siñ bi andi na ko ca biir téere Silkul Jawaahir bi ci ne man demee yowmal xiyaam ba jaam yépp daje yàlla suñu borom dana indi àdduna def ko mbindeef mu yéeme magat nga xam ne benn bot sax la yam gémmiñ gu doy waar boo ñu doy waar booy jaam ñëpp di muslu ci ñoom yàlla suñu borom leen kii mooy àdduna mi taxoon nit di soxore mbokkum julitam nit di rey mbokkam julitam mbaa mu koy iñaane waaye nit di ràmbaaj ba mu cay fenn mbaa muy def leneen àdduna mu ngi nii yàlla suñu borom digal àdduna da ko demal nga tàbbi sawara mais lam ko ci tegal mooy amoon naa ay soppe ñu ma soppoon ci àdduna àndoon ak man ñooñu faw mu ànd ak ñoom yàlla suñu borom ne ko kaddu say soppe nga dem kon moo taxoon yoon bi wax ne bëgg àdduna mooy bopp bépp ñaawteef kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom musal nu ci
bëgg àdduna nuur ci wala nekk ci àdduna nekkin woo xamante ne nii du nekkin wu lislaam nangu du nekkin wu si Ahmadu Bamba nangu te mooy nekkin woo xamante ne rek dafa juyoog li mu wax fii képp ku fi nekkee nekkin wi munu digal ci ndenkaane bi mooy sax ci digal yàlla suñu borom bi moytu tere yi gëm yàlla gëm gu wër bañ ko bokkaaleek dara di jëfe lépp lu mu digal julli di woor nañ ko waxe nat asaka du bu mbokk ak yu def noonu te koy rafetal jikko yu ñaaw yépp nga dindi ko sa xol fexe yor jikko yu baax yi déggu loolu képp fi nekk àdduna am nañ yaakaar ci ne insha allah yàlla suñu borom ne may tawfeex may nu saada ca yowmal xiyaam parce que sëñ bi ne nag ku fi nekk noonu rek ba saxawaay këlal yowmal xiyaam mooy àjjana yàlla nañ ko yàlla suñu borom defal jaahi seexul xadim xam naa dañuy taxawlu foofu rek boo joxe dox dig daje ba beneen yoon insha allah